asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm des ak yéen seen bi ñu wax Merxaatul Adab TV xam ñi nga woon ci maqaamatul Hariri le sam bi ñu war a jàng tey mooy al maqaamatu athaaminatu wal isruun maqaama ñaar fukkeel ak juróom ñett di 28 maqaama ñu wax Samarxandiya aywa bismillahi rahmaani rahim nee na axbar solona alxaaris ibnu hamaam xaal man istabdaatu jëndoon naa marchandise baatu bidaa moom leen tëgg ba am ci fi'lu jëndoon naa marchandise fi baadi asfaari ci lenn ci samay tukki marchandise mi lan la alxand suukar bu xonq bu seer boobu moom laa doon jaay nee na wa xasata ma jublu bi ma dëgmal bi him ak sama marchandise boobu dëkk bu ñuy wax Samarxanda wa kontu nekkoon naa yow may suñ jamono booba xaw yi ma sotaati di ko jub taxawaay xam nga waxambaane yaram du lunk di jub xëcc nekk ci digg dooleem jamono na saati may ku bari ak cawarte armi dama daan sànneeku an xawsil miraay ci dégg nga ci xale kontaante waxin la illa gardil afraadi ci dakkukaayu mbégte ci dakkukaayu xam nga boo dee fet am na loo wiis pour jam ko man nag li may wiis pour jam ko mais mbégte xam nga ndaw rek wa astain ma daan dimbali ko bi ma isbab ci ndox waxambaane yaram day am ndox de moo tax muy sawar ala malaami hisarabi ci melxati njëndox yi lu ma gis rek yaakaar ne loolaa ko yor fa waa faytu xama dëkk ci dëkk ba bukkarata arobata subas benn ajjuma baada an kaabatu ginnaaw ba ma jànkoonteeg a soobati jafe-jafe dëkk boobu neexul dem de fa saaytu ba ma demee may lijjante rek di lijjanti wa ma wanaytu tayelu ma de ila an xasala ba jàppandi albaytu kanting kanting bu ma dugg sama marchandise mi fala ma naxdu ba ma toxalee ile ci kanting ba xandi sama marchandise wa malaktu ma daal di am xawla indi waxu am naa gis nga borom boutique gis nga bés mi la laajee am nga naana mi gën a naw nga ne man du ma jaay naana aw ma naana gis nga kon dala fay bàyyi dem ci beneen boutique jënd fa warga jënd fa suukar jëndaale fa ndox jëndaale fa lan lu ne bàyyi la fa yow ñëw naa la am nga kimmas nga naan ko déedéet ndax sax dala fay romb dem ci boutique jënd fa ceebam jënd fa diwam jënd fa tamaate jëndaale fa kimmas yi moom kay am naa rek moo jig borom boutique am naa indi rek ba ma la xoctu laa jàddee ilal xamaam jëm ci dégg nga toilette ba dégg nga douche publique boobu ala asari ci saasa gaaw fa amatuma daal di dindi ani ci man waasa asafar ci taq tukki bi xam nga tukki poseer beeg ñaq yeeg yooyu yëpp ma sangu ba set daal di fay waax suma daal di jëfandikoo fii xuslil jumaat ci cangaayul ajuma bi bil asari addis bañ waxoon yonent bi alayhi salaam ne woon ma ni tasal képp ko sangu yamu jumaat bi sa ajuma haye axrajahu llahu min zunubihi dañ koy génne ci mboolem ay bakkaaram suma qiila lahu istani fil amale léegi nag liggéeyal sa jëf yi lu ci amaat ci bakkaar yaa ko ci def waaye li nga defoon yëpp jégal nañ la ko sama baadar topp ma gaawantu fii hëy atil xaasi'i ci melokaanu ko ragal yàlla ilaa masjidaha dem ci jàkkam ja nga xam ne aljaamiu jumaala li alxaq ngir naa bokk bi man ci ña nga xam ni yaqrubu dañuy jege minal imaam wa yuqarribu ñuy jaamoo yàlla afdala naam li gën a baax ci juri kër yi fa xasitu ma am sens nag bi an jalaytu maa jël première fil xalbati ci lef ma maa fa jiitu wa taxayartu ma tànn almarkaza place li istimaai xutbati ngir mën a déglu xutba ba wala misal mu continue annaasu nit ñi yadxuluuna di dugg si fii diina laahi ci jumaa ji afwaajan par mbooloo wa yëri doon ñuy dikk furaada par kenn wa azwaajan ak par ñaar hatta iza tasaba fot aljaamiu jumaaje bi xaflihi ci mbooloom ma wa asala daal di jege te saawi sax si tolloog jëmmu wasali ak takk ndeeram kon digg bëccëg jot na barsala génn nag alxatibu xutbakat ba fii uhbatihi ca waajtaayam ba mu ti hëediyen muy aji daagu dox ndànk xalfa osbati ci ginnaaw mbooloom ma ko dar fartaxa ba mu ñëw mu daal di yéeg fee min bari daawati ci min bara woote kaay ba ila an masala ba mu taxaw temm bis dir wati ci njobaxtanu min bar ba
fa sallama mu daal di nuyoo lii ngir Saafi'i la ñoom ñooy yëg ci minbar ba door a nuyoo bu dee ngir Maalik bu ne tëll ci pantere bi rek lay daal di nuyoo mu daal nuyoo Muslim muy aji junji bil yamini ci loxo ndey jooram nuy ñëpp suma jalas toog mu toog nag xataa xotama ba ñu mottali nas mu taasini da nga caq nodd ba kon ndeke ñetti nodd lañ daan nodd suma xaamu topp mu jóg wa xaala mu ne alhamdulillahi dafa mel ni xutba bi amul tomb de cant yàllaa ko yelloo almamduhil asma'i kadi ko ñu tagg ay turam almahmudil ala'i kadi ko ñu sant ay xéewalam alwasi'il ata'i kay aji yaatu ay may almad'u kadi ko ñu woo li xasmi la wa'i ngir arrêté tartari malikil umami mooy ki moom xeet yi wa musawwiri rimami mooy ki melalaat yax yi fënax wa ahli samaahi ak borom tabe yi wal karami ak borom mbaax yëpp moo leen di dekkal wa muhlika aadin mooy ki ala gir adde wa iram ak iram adaraka jëli na ilmu xoo xam-xamam kulla sirrin bépp secret wase ëmb na ilmu xoo lewetam kulla mu sirrin bépp aji nuur ci bàkkaar njéggalam ëmb na la mën na la baal wa ama matale nag tawluhu ngëneelam ak mbaaxam ak i mayam kulla aalamin bépp monde ay mayam àgg na fa maye rek wa hëdd ndeysaan dégg nga moñe xena xawluhu pexeem kulla maarin képp ku fetteerlu ahmaduhu maa ngi koy sant tabaraka wa taala hamda mu waxidin sant aji weetal muslimin koo xam ne dafa jébbalu nangul yàlla wa addoxoo ma di ko ñaan doxa amu amilin ñaanu aji mébét musallimin deng kuy aji da nga jébbal boppam yàlla ndeysaan waaw waxoo moom allahu mooy allah de mooy turam de laa ilaha amul benn buur bi ñu war a jaamu illaa huwa ko dul moom alwaahidu mooy kenn ñaari yàlla amul al ahidu mooy kenn wettaliwu ko al aadilu mooy ki maandu asamadu moom la ñëpp dëgmal kenn ko ne am ci moom soxla laa walada lahu amul doom wala walida amul baay wala rita amul ministre maahu ba ànd ak moom wala musaid adjoint bu ko jàppale ci liggéey bi amul de moom nag arsala moo yónni muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mahidun muy aji laytaayal lil islami islam mooy mu fondement dégg nga mu préparer islam wa mu wattidan muy aji fondement tracé lil millati yoon bi fi ñu war a jaar yëpp baatu millatu bi ak adilatu taaw marbot bokkul ci baat xot bi amul tomb de boo gis taaw marbot bul ko compter tomb bokkul ci baat boo doon lim sax di calculer ngay bind 5 kese voilà wa mu akkidin muy aji feddali li adilati rusuli tegtalu yonent yi ko jiitu woon wa mu saddidan muy aji orienté lil aswadi ko ñuul wal ahmar ak nit ko weex yëpp wasala ba mu ñëwee jokk na al arhama bokk gi wa alam mu jàngale al ahkama atti diina yëpp wasa mu daal di dégg ne na ràññee al xalaala li dagan wal xaraama ak li araam wa rasamu mu daal di bind mu daal di wane rek la bëgg a wax al ihlaala yewee ko ci armal kañ la wal ihram ak armal karramallahu mahallahu yal na yàlla teral wàcc waayam wa kammala mu lahu mu matalal ko assalaatu wassalaam wa rahima dégg nga yal na yàlla yërëm aluhu njabootam alkorama a ñedi way tedd wa aluhu ak fameem arrohama ñedi way am yërmande ma hëmërë feeg dottina rokaamun xëyin wa hëdërë feeg sabna xamaamun pitax wa saraha feeg sàmmina sabaamun coggal wa sata feeg songuna xusaamun jaasi i'malu na ngeen jëf rahimakumullahu yal na leen yàlla yërëm amala solaay jëfu ñu yiw ñi wakk dahoo na ngeen sonn li maadikum ngir ëllëg seen delluwaay mën a neex kaddaxal asixaay comme sonn ñu wér war dahoo ngeen jajji ahwaakum seen bànneexi bakkan rad al aaday comme ni ngeen di da nga jajje noon yi wa aidoo na ngeen préparé li raxilit pour tukki dem barsax i'daada suada yi comme préparé ñi nar a texe de wa darioo na ngeen mbuboo xoolal la war ay ko dayu sàmm bañ a mooy yàlla wa daawoo na ngeen saafara ila la tamaay feebar xamem te fi la gis def ci sa xel baaxul de wa sawo na ngeen jubbanti de awadal amali dëngu jëf yi wa aso ngeen mooy
wasawisal amali jax-jaxle mébét di jor rek wa sawiro na ngeen melal na ngeen melalal li awhaamikum seeni xel xoolal ahwaali changement situation yi affaire lay changé de wa xoolal ahwaali ak wàcc tiitaange yi bu ñëwee nu muy demee wa musaawaratal aadaali ak jànkonte feebar yi wa musaaramatal maali ak dogoog alil fu ngeen dem ba fu ngeen jaar ngeen dem ba ko fi de wal aali ak njaboot gi wa dakiro na ngeen xalaat alximaama dee wa sakrata masrahi da ngeen nee ak wexte du ndërmeelam dee neexul de waral sa ngeen fàttali ko bàmmeel wa hawla muttalahi ak tiitaangi yërëm première di yunni ci bàmmeel jar na xalaat de wallaxda ak bàmmeel wa waxdata mawdiihi ak wéetaayu kañ fa déposé wal malaka na ngeen xalaat malaka wa rawaate suaalihi ak tiitaangi question yam ya wa matlaxi ak aksem ga wal ma hoo na ngeen gendeeku a dëxër jamona wa luma karhi ak coxor congam wa soo ime xaali ak bon ak pexeem wa makri ak pexeem yu garaaw kam tamas yàgg naa formam jamono maalaman mandarga wa amar yàgg naa wexal mat ma an cafka wa tax yàgg naa alag aram-raman force armée wa dammara mu moñaxe malikan buur mu karraman bu ñu teerloon xamu hoo yitte jamono daal sakkul masaami'i mooy tëxlu noppi booy màgg rek noppi naqari wa soxul madaami yolloo ronk nga ñu bët yi jooy rek màggat ñëw na wa ikda wal naqar rek mbokk yi jooy ndeysaan wa ikda ul mataami'i ak arrêté xemem te fi wa irda ul musmi'i ak alak ka doon déggle wa saami'i ak ko doon déglu ama matalan hukma ate jamono al mulooka bóor yi wa raaxa ak baadoole yi wal masooda ki nga xam dañ ko yilif wal mutaa ak ki ñu topp wal masooda ak ki ñu iñaane wal xussaada ak ña ko iñaane wala asaawali jaani ñanguur yi mooy borom xol yu bon yi wala asaad ak gaynde yi mooy jàmbaar yëpp la jamono alak maam wala musulma yi alal illaa maal lul jàng na dee ko ne sa alal yàqu ndeysaan wala mu dee keneen jël ko wa ak sa dégg mu daal di jett al amal mébét yi wa maa wasala musul jokkoo moom jamono illaa wasaala lul mujj na songu wa kala mu dagg al asal cëri wala sara musul bégloo illaa wasaa lu dul naqaral na wala mu soxor moom jamono wa asa mu ñaawalaate wala asa musul wéral illaa wallada lu dul ni mujj na jur adda a jàngoro wara wa amu tiital al awida a soppi gaay kon nag allah ragaleen yàlla raakumullahu yàlla na leen yàlla sàmm waaw ilaam ba kañ nag yéen mu daawamatu lëx wi taqoo noos gi wa mu waasalatu sëx wi ak continue ci njuumte yi rek erreur yi wa toolul israar ak yàgga nuur ci lu bon bañ a deltu ginnaaw wa xamlul ansaari ak yenu bakkaaru diisi fu ngeen jëm ak moom wettiraahu kalaamel xokama yi ak sànni waxi borom xam-xam yi ndeysaan faali wu leen wa mu aasaatu ilahi sama ak mooy borom asamaan amal xërëma xanaa du màggat xasaada ko mooy leen di góob yéen mooy seenu góob comme gi tax niñ koy góobee toolu dugub bu ñor wal madaru denga donji suuf mi haadu ko mooy seen laytaay moom la ñuy dës pour buñ leen di sul ndeysaan amal ximaam xanaa du dee mudriku ko mooy li leen di dab fu ngeen mënti jaar wa siraatu siraat masla ko mooy seen jaarukaay kenn mënti dem àjjana te jaaroo siraat te siraat ma ngi tiim safara de ama saat xanaa du bis penc mawid ko mooy seen rendez-vous wa saahiru yawmal xiyaam mawrid ko mooy seen dikkukaay bukki wéeru jaari ndaari dem ndaari de ama ihwalu taamati xanaa du tiitaange yawmal xiyaam mursadatun lakum mooy seen fuglukaay ama daaru osaati xanaa du këru moykatu yàlla yi alxotamatu mooy safar boobu di moñaxe ay yax almoosatu nga xam dañ koo tëj pour mu gën a tàng xaarisuhum seen gardien maalikun mooy maaliku niiraan wa ruwaahum seen boisson hëlikun mooy godoron bu ñuul bu tàng wa taamuhum seen lekk assumu mooy tooke wa hawahum seen kilima assamu mooy mbooya laa maa la amul benn alal asaadahum bu leen di texeel wala da doom amu fa bu leen di jàppale ak di leen yëram wala adada amul njaboot xamaahum bu leen di aar wala odada matériel amul de ala kon nag rahima yàlla na yërëm allahu yàlla imran waa joo xam ne malaka fex na ba yilif
xawaahu bànneexu bakkanam wa ama mu dëgmal masaliku hudaahu jaarukaayu njubam wa ahkama mu daal di xerñe taatu mawlaahu topp boromam wa kadda mu sonn wa kadda mu góorgóorlu li rawhi ma waahu ngir nafulaayu dëkk waaye mu ëllëg mën a neex wa amela mu jëf maa daama feek sax na al umru dund bi mu taawi andi ko nangoo topp wa dëhru jamono mu waa di andi tàggatoo moom di jubóog moom ko juboowul buy dem du ngeen tàggatoo wa saxatu wér gi en tant que nekk na kaamilatan di lu mat wa salaamatu jàmm ji xaasilatan di lu am wa illaa bu dul loolu dëhëmuhu yàlla na ko moñoxee adamul maraami ñàkk càkku téefalum sàkku yàlla bu mu ko am wa xasarul kalaami da nga ne ak complexe wax du am sax lu mu wax wa ilmaamul alaami ak wàccuk metti di ci kawam wa humamul himaami da nga ne na ak dogalu deey wa huduwul xawaasi ak daluk cëri wa mirasul armasi ak jàngonteg bàmmeeli han la hay ki yaram naa ko asar ngir naqar safar de ala muhammad itam mu akkadatun dañ koy enseigné toujours de wa amadu ha diiram sarmadun day continue amul jeex mu maaru sa haki jànkonteg moom mukk ma dun toujours dañ koy jàqloo maali wala hii ak jàqlem amul xaasimun ko arriteel wala li sadamihi naqaram amul rayhamun ku ko ci yërëm wala lahu amul aasimun ku ko musal mima araahu ca mbugal ya koy gaar si jekki-jekkar aksi ilhamukum kon nag yàlla na leen yankeewal allahu yàlla ahmad al ilham ganja sant yankeewal yàlla na leen yàlla baaxe wa raddaa ko mu wodde leen rida al ikrami ko daawi teranga wa ahalla ko mu wàcce leen daara salaam ca ajjana wa asalahuma di ko ñaan moom yàlla arrahmatu yermande lakum pour yéen wali ahli millatil islam ak mboolem yoo waa yoonu islam wax moom yàlla asmahul kiram mooy ki gën a tabe ci ñi tabe wa musallimu mooy ki joxe jàmm wasalaam xaala xaarisun xamaam nee na falama raytu ba ma gisee al xutbatu xutba ba naqbata muy tànneef bila saxatin amul benn rosit wa arusun mooy ab séet bi xeyr noxatin te amul ay tomb moom xutba bi daani la ma wooye al ijaabu yéemu bi namatiha ci boobu méthode al ajibi bu yéeme boobee xutba bu amul tomb ila istidla i wajhil xatib dinaa jéem a trouvé jëmmi ko doon xutba kan la jëmmu jooju kan la wa axastuma daal di commencé nag atawasmoo di ko seetlu nag jiddan lool woo xallibu may wëlbate atarfa sampetu bat fii ci ma mujjidan may aji farlu illa an wadaha ba mu leer lii ci man bi siddiqal alaamaati ci dëgguk ay mandarga ne annahu sayxunaa la saahibul maqaamaati abu zeydin la ay bi imam walam yakun budul waaye nag il faut mais na samti noppi de parce que bu imam da xutba kenn du wax fi zalikal waxtu ci jamono boobee boobu heure kenn du ci wax fa am saktu ma noppi xataa taxalal ba mu yeeweeku minal far bi pare ca farata julli jumaa ba wa xalata dagan al istinsaar dem fu la neex fil ardi ci réew mi su ma waajeetu topp ma jàkkaarloog tilqaahu koteem wabtadartuma gaawantu liqaahu dajeeg moom falama laxasani ba ma seetloo xafala ni bër jóg mu gaawantu fil qiyaama ci jóg wa axfa mu jotal fil ikraama ci teral ma présenté ma gaa yépp ndeysaan sama istasxabani topp ma ànd ak man ilaa daari ñu dem këram moom imaam wa aw daani mu dénk ma xasa isa asraarihi jagleeli secretam di ko dëkk bi fonke ak teraanga biñ koy defal duñ def dara ci lu doon déggalam ndeysaan ak niñ ko joxe cër waxee ni intasara ba nga xam ne tàllalu na janaahu zalaami laafu lëndëm waxaanante jot mii xaatul manaami heure nelaw ahdara la indee abaarixal mu xaami abaarixal mu daame ay karaafi sàngara max koo matun mooy la ñu kaste bil fi daame ci bousson nga xam ne air sax du ci dugg fa xul ma ne ko atta suha danga koy naan man xaars ñemewu maa tudd sàngara ñeme tur bi ñemewu ma ko danga koy naan amaama naw mi amaa ngay nelaw wa anta yow imaamul xawmi yaay imaamu nit ñi fa qaal ma miig nopbil ana man bi naxaari bu bëccëgee xatibun xutbakat la waaye wo bi léegi guddee moom ati ba damay noos de fa xultu ma ne ko wallahi giñ naa ne ma adri xaw ma ajabu ndax damay yéemu min ta sallika bàyyi gi nga bàyyi an unaasika say nit wa masqata rasika ak sa dëkk ci saan am min xitaabatika wala sa xutba dégg nga sa xutba yu neex yi maa addinaas ànd ak sa tilim-tilim yi
wa madaari kaas ak sa wëndeelukaayu kaas yi fa asax mu daal di dumóoyu mu daal di dumóoyul bi wajihi kanamam nga ani bañ maa xool suma xaala mu ne topp mu ne ma isma déglul min nii ci man neen mu ne ma laa tabki ilfan na a wala daara wa dur ma a dëhri kayfa ma daara laa tabki bul jooy ilfan soppe naa boo xam ne sori na wala daaran kër gu sori bul ko jooy wa dur na nga wëndeeloo rek ma a dëhri ànd ak jamono kayfa ma daara num wëndeeloo wa taxisi naasa kullahum sakanan wa masalil arda kullaha daara wa taxis na nga jàppe anaas nit ñi kullahum ñoom ñëpp sakanan ñuy say dëkkandoo wa masal na nga netaal al ardu àddina bi kullaha fépp daaran muy sa kër wasbir ala xuliqi man tuaasiruhu wa daarihi fa labib man daara wasbir na nga muñ ala xulqi man jikkoy koo xam ni tuaasiruhu yaa ngi ànd ak moom wa daarihi ngay négocier ak moom fa labib bu borom xel dëgg-dëgg man daar mooy kuy négocier wala tudi forsata surori fama tadri a yawman taisu am daara wala tudi bul sànq forsata surori occasion mbégte fama tadri parce que xamuloo ay yow ma ndax benn bés taisu ngay dundaat am daar na wala jamono bu yàgg waalam bi annal manoona jailatun waxat adaarat alal wara daara waalam na nga xam ne bi annal manoona naka dee jailatun day wëndeelu rek waxat adaar fekk bu wër na escorté na alwara mi ne daaran ak escorté kenn du rëcc wa aqsamat la tazaalu xaanisatan ma karra asaral mahya wa ma daara wa aqsamat giñ na moom de ne la tazaalu du deñ xaanisatan di aji rëbu ma karra fekk attaqué na asaral mahya jamonoy dundu fekk aksi na wa ma daara ak fekk wëndeelu na ba ñëwaat fa kayfa turja najaatu min sarakin lam yanju minhu kisra wala daara fa kayfa turja naka la ñuy yaakaare an najaatu mucc min sarakin ci fiir goo xam ne lam yanju minhu mucc ci kisra buuru bu ñuy wax kisra ca Perse wala daara buur bu ñuy wax Darius ca Babil qaala xaaris ne falama ictawaratna nga xam ne ayloo nañu alkoosu kaasi ñëw ci man ma xeli dem ci moom waxtari ba daal di kontaan anfus bakkani jaraani la ma góoxle al yemen a ngiñ alxamoosa boo xam day nuural borom ci safara ala an ahfasa ali ne naa ko wattul an naamusa secret bi muy def ni bu kenn yëg fattabaatuma topp ma raamoo càkkutéefam wa raaytuma sàmm zimaamaho kolereem wa nasato ma wàcc ko baynal mali ci diggante waa dëkk ba ay notabalam ñi ko fonk wóor ko mag ñi dëkk bi manzilata Fudayli comme wàcc waayu nit yàlla bu ñuy wax Fudaylu bu ñuy dem maa yor parasol maa yor dàll yi maa yor sattal gi lépp di daw ci ginnaawam rek gis nga loo xam nit ak lu ngeen meenante boo ko fekkee ca palaasu teraangam ay kaleeg ay kafak teg ko ne foofu de palaasu kal de palaasu gi sama morom la de wasadaltuma daal di sëmbërtal azele mbicc mi ala maxaasalili ci gàcci guddi yooyu ñuy def kenn yëgul wala bisan ku mu continuer zalika loolu da baxoo di baaxam wa day bi di sama baax ila ante xëya ba jot iya bi sama ñibbi foo dewate ma tàgg ko wa fekk moom musir may aji nuur ala tadlisi ci lëntal wa musir may aji nëbbu xaswal xandarisi naan sàngaram boobe kenn yëgu ko ci dëkk ba kenn naaniwu ko ndox kenn xelmetiwu ko ñi ko jot a xam ne mooy yéen ñi jàng téere bi waaye bu dul loolu kenn xamu ko xanaa yàlla waa dëkk ba xamuñ ci dara ma suturaal ko assalaamu aleykum wa rahmatullah